الله الكريم سلمنا على استغال بفروج وسنن الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفروج وسنن nga xam ne benn mbindeef du jox benn xéwal moo xam xéwalu zaahir la wala xéwalu baatin lu mu rëy rëy wala lu mu ndaw ndaw lu dul dafa jaaree ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko yegg si yow di ñaanal nag Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne li mu am ci yàlla kenn amu ko li mu am ci yonent bi kenn amu yàlla ko yàlla defal la ñu yéene boppam ñun ay taalibeem ak ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla defal la ñu Cheikh al Khadim yéene gannaaw loolu ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp tey jii ñoo ànd ñoo wuy si wootu Serigne Touba bi yaa ayyuha allazina amanu astajibu lillahi wa li rasulihi iza da'akum lima yuhyikum yéen ñi nga xam ne ngëm yàlla ngi yëngatu ci seen xol bu leen yàlla ak yonent bi wooyee ci loo xam ne dafa leen di dundal na ngeen ko wuy ji wér nañu wér yàlla ne tey jii woote bii woote yàlla la woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñ ci benn sikki sax bon moo tax ñun ñëpp ñëw nañu teewal suñuy jëmm teewal suñu xol teewal suñuy xel ci woote Sëñ Tuubaa bii te ku ko defee noonu incha allah yàlla dana dundal sa xol dana dundal sa xel dana dundal sa ruux yonent bi dafa ne am na bis ci biir bis yi yoo xam ne yàlla dafay yebal ngelawu yërmande mu jógee ci péyam ba di wër ci àdduna mu ne nag bon na ngeen ko waajal na ngeen ko dalal bon bis bii ci bis yooyu la bokk ngëneel ak barke dana wëndeelu waaye nañ ko dalal ci sellal suñuy xol nekk ci état d'esprit boo xam ne bu positif lay nekk ba leer yooyu ak xam-xam yooyu ak mbóot yooyu ñu mën leen a dalal bon barke tey jii dana tuuru en abondance yàlla bu ñu ci kenn ëppale ñu waxtaanoon nag comité culturel bi ne dañoo bëggoon ñu waxtaan ci cant thème bi nag ñu ngi ko tënkoon ci la gratitude dans la doctrine de Cheikh Ahmadou Bamba buy ci wolof ñu ne ban place la sant yàlla am ci biir mouridisme loolu li muy firi mooy nan la Sëñ Tuubaa gisee cant yàlla waaye naka la ko dundee waaye naka la ko jàngalee waaye naka la ci yaree njaboot bi sant yàlla ban philosophie la ci Sëñ Tuubaa amoon mooy ban gis-gis la ci amoon naka la ko dundee naka la ko jàngale naka la ci yaree njaboot gi
bon xam ngeen ne thème boobu nekkul thème bu yomb bon essai la ñuy wax rek nañu jéem luñ ci man suñu kéemtalaay kàttan def ci contribution cant yàlla nag daf di jaamu yàlla waaye di jaamu yàlla gi gën a kowe ci jaamu yàlla yi waaye di jaamu yàlla goo xam ne it moo gën a gaaw pour jokkale jaam bi ak boroomam kowe gu mu kowe ak màgg gu mu màgg moo tax yàlla wax ni xalilun min ibadi shakur ñu néew ci samay jaam ñooy sant yàlla ñooy ay cantaakoon ñu néew ci jaamu yàlla yi ñooy ay cantaakoon maanaam melaw cant ñoom melawoo nañ parce que daf di jaamu yàlla gu raar di jaamu yàlla goo xam ne gu màgg la waaye di jaamu yàlla goo xam ne gu gaaw a gërëmloo yàlla la bon bu sëñ Tuubaa wootee bis bi muy bisu cant ba àdduna sosoo ba léegi gisaguñu ko woote bis bu mel nii kaay leen santale ma yàlla bon mooy ubbil nañu bunt bu mag bon ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm bon lim nekk di jaamu yàlla gu mag moo tax ñi ko jagoo nekk ñu néew ci jaamu yàlla yi ndax jaamu yàlla gori la cëru gor la sant yàlla cëru gor la su ma waxee gor nag bokkul ak yéen ni ñuy firee gor ci aada mooy jaamu yàlla yonent yi la jaamu yàlla aqtaabi la jaamu yàlla awliyaa yi la ñi gën a kawe ci jaamu yàlla yi nga xam ne mu ay tànneef lañ moom lañ melowoo mooy les privilégiés de Dieu ñoom loolu mooy seen qualité yàlla bi muy wax ci yonent yàlla Ibrahima daf na yonent yàlla Ibrahima ummatan maanaam c'est un guide woo xam ne day womat jaam yi jëmee leen ci yàlla xaanitan toppkatu yàlla la boo xam ne dafa sax ci topp yàlla xaniifan mooy koo xam ne dafa wan ginnaaw lépp lu dul yàlla jublu yàlla ci léppam dooga indi nag ne shaakiran cantaakon la kuy sant yàlla la bon ñetti qualité yi mu wax yépp di qualité yu baax yu rafet ba ca gën a kawe mooy ba mu mujjee te mooy sant yàlla ba muy wax it ci yonent yàlla noox daf ne innahu kaana abdan shakuran bon attribut bi mu ko jox qualité bi mu ko jox nga xam ne moom dafa bokk ci ulul azmi ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi yàlla bi mu ñi koy melalal daf ni ñu moom cantaakoon la bon cantaakoon kuy sant yàlla te sax di sant yàlla ala kulli haal dans toutes les situations jaam boo ko gis jaam bu kawe la
yonent yàlla Idris bi mu ñaanee njëggal rek moom la daan ñaan waaye bi ko yàlla mayee njëggal dafa ñaanaat ne yàlla na ma yàlla may gudd fan ñu ne ko yow ñu jàpp ne la nga doon ñaan am nga ko mu ne am naa ko li tax may ñaan gudd fan mooy ngir mën a sant yàlla ci jàppandal gi ma jàppandal sama xememteef te mooy njëggalam moo tax yàlla yéegee ko wa rafaxnaahu makaanan aliyan yonent yàlla Idris ba léegi deewul mu ngi dund bon ma nga nekk di sant yàlla ndax lam doon ñaan ci yàlla guddal fanam doyeewu ko ngir mën lekk ngir naan ngir ami doom ngir ragal dee déedéet nee na dama bëgg yàlla may ma dund te sama dund googu ma jeexal ko ci sant yàlla moo tax yàlla prolongé na dundam ba léegi yonent yàlla Idris mu ngi dund ma ngay sant yàlla yonent yàlla Suleymaan yàlla mayoon na ko alal mayoon ko ay fas yu rafet benn bis mu leen di visiter di xool seen taar bi ak seen jekkaay bi ak seen suuraaya ba waxtu yu waroon a julli rëcc ko waaye xam ngeen nu def dafa sacrifier fas yépp ngir dootuñu mën a dox digganteem ak déeyaaleeg boromam waaye xam ngeen li ko yàlla fayee fu mu bëgg a dem ngelaw yóbbu ko xanaa ngelaw moo gën a gaaw fas loolu mooy shakur mooy koo xam ne boo ko defalee lu tuuti mu fay la lu bari yaa shakur turu yàlla la bon melo la wu muy abal ab jaamam melo yàlla boobu nag mooy li ma leen wax léegi boo ko lebalee benn jëf bu baax mu fay la loo xam ne yow mi ko lebaloon jëf jooju dafay mel ni mosoo defal yàlla dara boo ko comparé par rapport yow li nga ko defal kooku mooy shakur ñu ne dafa mel ni gàtt boo xam ne danga koy jox tuuti ñax walla ngooñ mu jox la meew moo xam ne daa ko mën a jëfandikoo ba di ci maye ñu ne dafa mel ni garab goo xam ne tuuti ndox nga koy arrosé mu jox la ay fruits yoo xam ne mën nga see leel ku la soob kooku mooy shakur mooy koo xam ne jaam moo tax benn jëf bi gën a tuuti ci jëfu jaamu yàlla yi tax na nit mucc yowmal xiyam tax na nit am la réalisation spirituelle bon mu mel ni nit ki miroir la digganteem ak boroomam meloo yàlla woowu day reflété ci moom yàlla ni shakur moom muy shakur muy jëflante boo xam ni jëflante bu xóot la am na jaamu yàlla boo xam ne lu nekk def na ko ci koor dundal guddi tudd yàlla lu mu xam ci lu baax def na ko ngir bëgg a jegeñ yàlla rek waaye xam nga lan moo ko may fattu bam jege yàlla benn bis lay bind xalima gi daa nekk ci benn weñ tag ci di naan ndox mi mu may attention weñ wi bàyyi ko mu naan ba man di demal boppam mu soog a continuer bindam ci jëf jooyu la ko yàlla dévoilé ba lam doon bëgg yépp ci yoonu yàlla acte boobu moo ko may moo tax ku xam ne yàlla mooy shakur foo nga bëgg yàlla
yàlla ku ko xam bëgg bon li tax ñu war a sant yàlla mooy yàlla xamal gim ñu xamal ay turam ak ay meloom bañ mën kaa xamee à travers ses attributs et ses noms bu ñu yàlla jàngaluloon les plus beaux noms de Dieu kenn du xam yàlla ndax koo xamul ay meloom mënoo ko xam yàlla ci ay meloom lañ koy xamee à travers ses attributs et ses noms jaam yépp si la ñu xamee seen borom jaam yépp yi si lañ mën a jaamoo yàlla bon ñu ngi sant yàlla ci xamal gim ñi xamal boppam bon à travers ses noms ba moo tax ñu mën kaa bëgg mën kaa sopp mën ko di sant ndax sant yàlla mooy tudd ay turam mooy tagg ko mooy bàkk ko te bu ñu xamuloon ay turam loolu du mën a nekk bon lien bi dox suñu diggante ak suñu borom mooy ay turam amul benn xel mu neex moo xam ne bu duloon alxuraan nim ñi jàngalee moom yàlla boppam ay turam kenn du mën a inventé ay turam bon loolu xéewal la gu rëy goo xam ne moom la ñu yàlla defal bon nga xam ne jaamu yàlla mooy jaamu yàlla les élites de Dieu mooy les privilégiés de Dieu sant yàlla mooy seen ak jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kuréel googu mooy seen sang bokkoon na ci turam Abdou Shakur mooy jaam buy sant yàlla soxna Aïcha nee na tëdd nañ ba guddi nee na à peine yonent bi dafa jëmmam dafa laal lal bi rek mu daal di jógaat dem jàpp ba sell ne ko maa ngi jéggalu may ma jaamu sama borom nee na di julli mais bu taxawee day jooy ay ronxañam di tuuru di jaar ci ab sikkiñam ba dënam tooy xet bu rukkooyee day jooy di jooy di jooy bu sujjootee day jooy bu toogee itam day jooy daan na ko def ba ay tànkam néewi ñu ne ko waaw yaa rasulullah xanaa du yow la yàlla wax ne jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne afala akunu abdan shakuran ndax dama dul nekk jaam buy sant yàlla gannaaw bu ma yàlla defaree xéewal yooyu yëpp bon ki nga xam ne day sant yàlla wutatudu xéewal taxu ko di jaamu yàlla ndax yàlla xéewal na ko ba noppi bon jaamu yàlla gu désintéressé la jaamu yàlla gu sell la jaamu yàlla gu pur la moo tax waaye jegeñ yàlla yi almuxarabun jagoo ko melowoo ko benn yi nitu yàlla day dox ci àll bi ba yegg si wenn xeer wu tuuti ndox mu bari di ci ballee mu yéemu ci loolu yàlla waxloo xeer wi ne ko ndox mii ngay gis de samay ronkoñ la keroog ba ma déggee yàlla ne safara de la nga koy xambee mooy nit ak xeer ci la ma ragal yàlla dugg moo tax sama ronkoñ saa yu nekk day sotteeku ndox mu bari di ci tuuru waaju baax ja ñaan yàlla ci yërmandeem ne ko yàlla ëllëg yàlla nga ci musal xeer wi yàlla ne ko nangul naa la ko bon xeer wi
mucc ci loolu mu daal di continuer yoonam bi mu wàññeekoo di ñëw fekkaa ndox mi di sotteeku mu ne ko ay yow looy jooyati ndax yàlla jéggal na la doo dem safara yow xeer yow doo bokk ci ñi yàllay xamee safara mu ne ko jooy yi ronkañ yi bokk nag ronkañ yu njëkk yi de ronkañ yu njëkk yi ragal yàlla la woon waaye ronkañ yi nag ronkañ yu sant yàlla la mu ne ko ronkañ yii di tuuru du ronkañu ragal yàlla mu tàbbal na safara waaye ronkañu sant sama borom la bon moo tax ma ne la ronkañu bon jaamu yàlla sant yàlla jaamu yàlla gu sell la bon buntu boobu la ñu sëñ Tuubaa ubbil li lay won rek màggaayu sant yàlla téere yàlla bi lan la ko yàlla ubbee alhamdulillahi rabbil alamin mooy sant yàlla téere bi gën ci téere yépp lépp lu lu yàlla mos a wàcce ci luy xam la yàlla alxuraan moo ci gën yàlla alhamdulillahi rabbil alamin la ko ubbee bon loolu rek tegtal nañu ne sant yàlla ko fonk ku ko sant la jaamu yàlla gi ñuy njëkke jaamoo yàlla ci bi yàlla bindee fi sant yàlla la kan moo ko jaamu woon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom turam sax sant la muhammad ci hamdu lañ ko jëlee ci sant ahmad ci hamdu lañ ko jëlee xam ngeen ahmad li muy firi mooy jaam bi gën a sant yàlla ci ay jaamam yaa njëkk a doon jaamu boroom arsil azim midil moroom ngay jaam bu wéetal sa boroom salla alayhi wa sallam loolu la cheikh lay wax dafa am lu muy junj yonent bi ko yàlla bindee won ko boppam dafa rot ci suuf sujjóotu sant yàlla bon jaamu yàlla gi njëkk jaamu yonent bi moo ko jaamu te sant yàlla la ko defee moo tax yàlla tuddee ko ahmad dañ ne bu fekkoon dafa des ci sujjóotam googu benn mbindeef du am ndax bi mu sujjóotee dafa dellu fanaawu ci suñu borom dafa jeexaat tàkk ci suñu borom ci sant gi bi ko yàlla na mee génne yeneen mbindeef ci jëmmam la ko delloowaat boppam mu tudd muhammad ci muhammad si lañ bind mbindeef waaye ahmad kenn bind ci mbindeef ci martabatu ahmad kenn bind ci mbindeef c'est la face cachée du prophète sallallahu alayhi wa sallam loolu digganteem ak boroomam la muhammad nag mooy digganteem ak mbindeef yi ahmad mooy digganteem ak boroomam sëñ Tuubaa nu mu tudd ahmadu bamba loolu du hasard yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg liwaayul hamd man la ko yàlla jox drapeau sant yàlla nee na maa koy yor yonente yeeg ñépp ñëw ci sama suufu drapeau boobu alhamdulillahi rabbil alamin bon sant yàlla dafa am solo mënoon nañ ci wax lu bari xam nga tey jii julli gi ñuy def rek position yi ñuy taxawee sant yàlla la julli ci sant yàlla yi gën a mag ci sant yi la boo taxawee lan la du alif boo rukkooyee lan la xaalonk la boo sujootee du miim boo toogee muy deel muy ahmadu sant yàlla la
moo taxoon sëñ Tuubaa fu mu mos a ne cëpp ñaari rakka lay mos a def ak fu mu mënta doon nag ngir sant boroomam. ku xam yàlla sant ko ñàkk a xam yàlla rek mooy dox diggante nit ak sant yàlla. moo tax ma ne ñu ngi sant yàlla bi mu ñu xamalee ay turam ak i meloom. waxuma la xéewal yi ñu defal waaye melokaanam rek dafa jar ñu sant ko bàkk ko tagg ko woy ko. loolu la Sëñ Tuubaa ñu xool heure bi ma bañ a xaabaabal nag ndax duggaguma ci Sëñ Tuubaa mooy wen bon dañ koy tënk. bon nit ku xelaat tuuti rek sant yàlla. amul kenn ku warta sant yàlla. amul kenn loo ñàkk war ngaa sant yàlla. dafa am sama benn waajur woo xam ni bi ma nekkee murit ñu gëj a gisee xam naa ñu wax ko lu nekk ci man benn jamono nag ma ñëw tukk si moom seet si ko maa koy njëkk a jóg amoon na kaamil boo xam ne juróom-ñaari jukki la bët bu set ma àbb ko benn jukki jàng ko bëccëg bi damay woor gisul jigéen seet si ma gisul ku caaxaankat seet si ma gisul it man ma dem ci ñu mel noonu te looloo ngi am ci biir kër gi maa ngi daan yor sama xidma di ko jàng bi ma demee ba war a tàggoo dem mu ne ma nit ñi de wax nañ ma lu nekk waaye yow de bu ma la fekkoon nga feebar ba sa yaram wi di dagg di rob du ma la yërëm ngir li la yàlla defal. bon amul kenn ko warta sant yàlla dañoo xamul rek li ñu yàlla defal ku xamul nag li la yàlla defal yëgoo li la yàlla defal doo mën a sant yàlla. bon ignorer les grâces divines mooy tax nit du sant yàlla wala nit du baril ak sant yàlla. dafa am koo xam ne dafa doon jàmbat ñàkk rek ci biir société bi benn boroom xam-xam ne ko waaw boo gisoon ko jënd sa bët yi ci par exemple 10 000 maanaam ci jamono yàgg ya 10 000 francs ndax di nga nangu mu ne ko déedéet mu ne ko waaw ku bëggoon a jënd nag sa tànk yi ci 10 000 francs mu ne ko déedéet du ma ko nangu mu ne ko ku bëggoon jënd sa loxo yi ci 10 000 francs mu ne ko déedéet du ma ko nangu mu ne ko ku bëggoon a jënd sa xel mi léegi nga dof mu jënd sa xel mi ndax di nga ko nangu di ko liwal ba mu bari mu ne ko xoolal yow lii yëpp buñ ko totaaloon ñaata la yow Rousseau di jàmbat ñàkk sa kanam borom ak lii yëpp mu la defal. bon lépp amul ki ëpp alal ci àdduna bi tey jii bu bëggoon a jënd sa bëri doo ko nangu bon yow yaa xamul li la yàlla defal waaye ñàkkuloo. am koo xam ne moom borom alxuraan la woon waaye nag yàlla ma ne ko gan saa su nekk rek muy jàmbat ñàkk moom itam ba taseeg beneen mbokkam mu ko yee ne ko léegi dama bëgg jënd ci yow sóoratu baqara dootoo ko xam ma fay la nangam ñu dindi ko sa xel mu ne ko xelaatu ko mu koy wax ak ay suraat yu bari mu ne ko waa yow itam xanaa doo ruus yàlla mi la may lii yëpp nga wattu ko te ku ko bëggoon a jënd ci yow ci alal ju bari nga bañ rusal yàlla waaye waa ji kenn ku nekk si ñoom mënoon nañ laa wax lu bari ci yooyu. amoon na benn buur boo xam ne
dafa ñëwoon ci Haruna Rashid wala kenn ci sufiyanke yi ne ko tey dama bëgg nga waar ma muy bañ di bañ mu topp ko mujj gi mu ne ko léegi dama lay laaj boo nekkoon ci désert bi koo xam ne jarul lu dul kaasu ndox boo naan génnewaat ko ndax jar na muy dox sa diggante ak sa borom. ñun ñoo reyal nguur googu waaye bët bu set yaa ngi naan ba màndi soo bëggee dem duus dem def duus aisément ba pare nga ne yàlla daf la fàtte yàlla defalu la dara. bon on est ingrat sant ñu yàlla waaye kenn waratul jàmbat ku xam li la yàlla defal dootoo jàmbat. sëñ Tuubaa jàmbat la bëgg ñu bàyyi moo tax malgré souffrance bi mu am yëpp mu woo ñu ne nañu sant yàlla. sant yàlla googu nag école la war a doon si ñun warul nekk rek di tëb di dal di coow di lekk di naan te buñ delloo suñu habitude yi du changer. ku ko defal loolu nag da nga am de da nga am yool ndax léppam njëriñ la mais nañ gën a xóotal mbir mi. am murit cantaakoon la war a doon daa iman bon nañu jéem a xam yàlla mooy ses attributs ses noms nañu jéem a xamit xéewal yi ñu yàlla defal ñu xam ko. nan lañ koy xamee mooy méditer. nit dafa war di méditer ci li ko yàlla defal bu ko defee dootul sàggan ba jàpp ne yàlla defatu ko dara. léegi-léeg nga dégg ko ne waaye man xawma lan laa def yàlla kooku daanaka génn na ci lislaam santul yàlla. te lii ma wax yëpp kat xéewal yu ndaw la ci xéewal yi ñu yàlla defal. ana nixmatul iman ana ngëm yàlla gi ñu yàlla defal loolu dafa bokk ak bët yi mu la jox dafa bokk ak dundal gi mu la dundal. xéewal googu moo gën a rëy yàlla daf la jox nga gëm ko ba pare gëm googu mu saxal ko sa xol saa yoo yeewoo di gëm yàlla. xool ngeen ki gëm yàlla ki gën a suufe ak ngëm yàlla gën a néew la gëm yàlla ci kaw suuf bu la yàlla uññiwuloon leeru ngëm yàllaam googu nga defe ne waliyu yàlla la te loolu yaa ngi ko def mu nekk sa dënn yëguloo ne yàlla defal na la xéewal. doomu aadama moo goree di te xam ngeen ne goree di xam nga lan lay indi ñu rekki say xéewal. Sëñ Tuubaa dafa bëgg xéewal. cant yàlla mooy yeew ay xéewal ba dootul dem. cant yàlla mooy tax xéewal gi di yokk saa su nekk waaye ñàkk a sant yàlla day tax ñu rekki sa xéewal. loolu yàlla nañu si yàlla musal. sëñ bi nag dafa bëgg xéewal yii mu ñu fàggul muy gën di yokk te ba ñu rëcc. xéewal bokk na ci sant xéewal yooyu nag la ca njëkk nga yëg ne li fi indi xéewal yi du kenn yàlla kese la laa sharika lahu alhamdu kulluhu lillahi cant yëpp ñeelul kenn yàlla rek la ñeel. xañ na loolu dinañ ci dugg. bon nañu dellu xelaataat di méditer ci xéewal yi ñu yàlla defal. Sëñ Tuubaa day tagg yonent bi ne huwa allazi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun alal minnani. yonent bi mooy jëmm ji nga xam ni su noppee rek mu ngi xalaat yàlla mu ngi xalaat ci xéewal yi ko yàlla defal mu ngi xalaat ci les signes de Dieu ndax noppi gu àndul ak fikru jëriñul dara. li tax ñuy wax noppi xañ na dana la musal ci wax lu maanaam safaat waaye ci ahlu tasaw buñ ne sumtoo rek fikru moo ci war a topp. wa mantiqu dhikrun
su waxee rek ma ngay tudd yàlla ma ngay chanter les louanges de Dieu loolu ci cant la bokk. wa xidmatoo shukrun alal minani tous ces mouvements sant yàlla la loolu nag sëñ Tuubaa daf ko doon ci moom. xéewal gi nga xam ne nag mooy xéewalu gëm yàlla Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu taala anhu dafa mos a romb benn waay ma nga màndi ba tëdd ci suuf gémmañ ngay fuur Cheikh Abdou Khadir Jeylaani romb ko ak daraja ja mu ne ko Abdou Khadir kaay fii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daal di ñëw bu doon ñun duñ ñu bañ ndax dañuy jàpp ne ñun ñoo ko gën te xamuñ ne na mu mel yàllaa ko def ñun ni ñu mel yàllaa ñu ko def sant yàlla nag bokk na ci bañ a xeeb kenn. am naa góor goo xam ne nee na bu gisaan ñuy dàq sàcc moom du ko tal ndax dafa doon day wax ne moom bu du loon kee rek di man lay doon ndax àdduna mënta ñàkk sàcc te bu du loon moom rek man lay doon nee na ma sant yàlla. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñëw mu ne ko hal allahu xaadirun li mu firi mooy ndax yàlla mën na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko waaw mën na kañ. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di dem ba xaw a sori mu waar ko Abdou Khadir kaay dans sa modestie ak xam gi mu xam yàlla xam boppam ak ragal gi mu ragal yàlla ci ay mbindeefam mu daal di ñëwaat mu ne ko Abdou Khadir hal allahu xaadirun mu ne ko waaw allahu xaadirun mu daal di demaat ba sori mu waar ko ne ko Abdou Khadir kaay mu ñëwaat mu ne ko hal allahu xaadirun mu ne ko waaw allahu xaadirun ba pare nag jooy jooy yu metti na man biñ ma koy nettali wala ma koy liir laata may gis suite bi xam naa réponse ci mbaaxu yàlla. ñu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani lii lan la mu ne bi ma njëkkee woo ne ma hal allahu xaadir ndax ma doon laaj ndax yàlla mën na maa jéggal ma ne ko effectivement yàlla yërmande weesu loolu mën na laa jéggal. mu ne deuxième bi may woo daf may laaj ndax yàlla mën na maa transformer ba ma mel ni yow ma ne ko loolu kay lu possible yàlla mën na loolu ci yërmandeem. nee na ñetteel bi nag li tax ma jooy daf ma laaj ne ma ndax yàlla waaw ñu jéggal ñu ndax bisu cant yàlla la rek daf ma laaj ne ma ndax yow yàlla mën na laa def rékki la ba nga mel ni man mu ne ko effectivement yàlla mën na loolu ci kàttanam ak coobaare nee na looloo tax ma jooy. bon mooy ngëm gi ñu am ak diine ji ñu am ak xam-xam bi ñu am ba tax nit ñi rafet njort ci ñun loolu xéewalu yàlla rek a ko fi bàyyi. est-ce que dinañ koy sant ngir loolu ñun kay li ñuy sante yàlla rek mooy def naa examen jeex na sant naa yàlla la ma doon bëgg am naa ko léegi ay étage laa yor sëñ bi kay soo ko bëggee moom léegi maanaam mu bàddil la loolu du dara par rapport ak xéewal yàlla defal. Abu Yazid al-Bustami da daan wax ne man saa yu ma génnee sama kër jëm ca jàkka ji di julli ji maa ngi yaakaar ne église ba laay teeree ji wala synagogue ba wala fa maajuus yi di jaamoo safara ndax xam naa gaawaayu kattanu yàlla ak sañ-sañam yow nga am ngëm yàlla jox la ko est-ce que di nga toog benn bis woor ne maa ngi sant yàlla ci nixmatul iman gii mu ma defal ngëm yàlla gii mu ma defal
waaye nag rawatina nag nga nekk murit déggu leen fu ngeen ñaanee fu ngeen defee doléance ñaan yàlla pour mu def leen murit kañ ngeen yëg bi bëgg sëñ Tuubaa di dugg seen xol kan la dangaa xëy rek gis bëgg sëñ Tuubaa fees dell sox ba yow soo ko bëggoon a génne dootoo ko mën génne déggu leen moo tax bu ñu santee yàlla ba pare it foofu ñu sant sëñ Tuubaa foofu ñu sant yàlla it ci sëñ Tuubaa moo tax suñu xalif bii di suñu guide di ñu wan toujours yoon muy sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te mottali ay naalam ndax ne man de su ma xamoon ni ñuy sant yàlla danaa sant yàlla ndax yëg gi muy yëg sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa loolu du njàmbaaru kenn loolu du xel mu neexu kenn yàlla moo koy ilham ku ko soob ci ay jaamam yàlla nañu ko yàlla defal te baril ko te saxal ko te yàlla bu ko dara mën a tey rekki bon yooyu yëpp ay xeetu xéewal la yoo xam ne bu ñu ko toppee dana bari lool waaye nag bon dañuy ñëw rek dugg ci sëñ Tuubaa jël ci ay bayit def ci ay analyse ndax mën naa wax ne li ma doon wax yëpp wàccaay la waaye loolu du fi xaj luñ ci am rek baax na xoolal li wax yaqulu abdallahi za taxarubi inda ida lillahi za taxarubi lii mooy bayit yu njëkk ci wasilatu rubu sëñ Tuubaa ko bindee ci géej gi yaqulu mooy wax na wala dana wax abdullahi moom jaamu bi yàlla la jàppee ab boppam waaye martaba bu kawe la za taxaru bi indal idaat muy jaam nag bu tumuranke bu wéet ci biir ay noonam ñu wër ko moom mu fay kenn sori njabootam sori dëkkam sori ay taalibeem nee na maa ngi nii man cundum di ko wéet di ko ñu ber di ko tumuranke ci sama biiru noonu saa yu ñu xëyee stratégie bu bees buñ ma faagalee génn boo xam ne buñ ma faagalalee génn waaye nag lii kéemaan lillahi za taxarubi muy nag jaam bu jegeñ boroomam xoolal contradiction boobu am te baadikat daanaka prononciation bi xaw tuut mu nekk benn loolu am na lu ñu sëñ Tuubaa di jàng par la foi et par l'amour de Dieu mën nañoo soppi souffrance ak épreuve ak tumuranke soppi ko mu nekk ak jegeñ yàlla kaso ya ak épreuve ya àll bu lëndëm ya àll bu dangereux ba rab ya fa nekkoon par la foi la lumière de la foi et par l'amour fexe naa ba loolu ma soppi ko mu nekk ak jegeñ yàlla environnement bi laa soppi mu nekk ak jegeñ yàlla wa man yulxini fi lbahri rawman li xurbati fa zaadani min ilahi xurbati ku yàlla jay ba nga exilé ma ba nga toxal ma defe ne di nga am ci man la nga bëgg xamal ne exil bi dolliwu ma lu dul gën a jege yàlla fa nit ñi di ñàkkee yàlla mooy pexe tubaab bi amul kenn kuy ànd ak nasaraan bi juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow sëñ Tuubaa moom ci fi épreuve yi fa la tawxiidam gën a yokkee fa la jegeñ yàllaam gën a yokkee nabaxtukum bi kaddin badali xabla an ara ridan moo abada nee na maa ngi leen di yee di leen xamal coono bu wér boo xam ne sonn naa ko laata may gis ngërëm lu jëm abadan bon da ngeen di jël coono bu biir ngërëm lu jëm abadan li koy maye mooy lii moo wax farlu gu mat sëkk moo may Sëñ Tuubaa loolu bon bayit yi duñ ko mën a commenté ni ñu ko bëgg a commenté
waaye déglu li mu wax lakka bila shikaaya mini shakur yaa man wahabtali muraadiya yaa shakur day wax ak yàlla di xaatibanteeg moom ci sant yàlla ne yàlla day jël naa sama cant jooyal ko jëmee ko ci yow yow mi shakur mooy li ma wax léegi ku la defal lu tuuti nga fay ko ku la lewal keru loxo nga fay ko guddi yëkkati naa sama cant jëmee ko ci yow dong bila shikaaya cant ga nag goo xam ne àndul ak njàmbat yaa man wahabta li muraadi yaa shakur yow mi nga xam ne may nga ma la gën a kawe ci samay càkkutéef defal nga bokk la ma doon wut yëpp am naa ko yàlla yaa ma ko defal waaye ma ne yëkkati naa sama cant jëmee ko ci yow bila shikaaya te duma jàmbat bon mu ngi jàngal ne sant ak njàmbat àndul kuy sant doo jàmbat danay nettali nag souffrance yi mu jaar épreuve yi 33 ans de privation de liberté waaye lépp ci mbégte lañ koy nettali hibaatuka li ahiyat shukuriya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taxalayta an sibi wax ju rëy la sëñ Tuubaa def ne yàlla yow sama may sa may yi nga ma may épuisé na sama kàttanu cant yépp sa dëgg cant man mënatuma sa may yi labal nañ sama cant moo tax mu woote wallu ni ñëpp dañ ñëw sant le ma yàlla ndax may yi ñoo rëy yàlla moo tax yàlla mooy shakur la ko sëñ Tuubaa lebaloon ci ay souffrance ci ay exil ci ay résidence surveillée buñ mënoon a teg bët la ko yàlla defal sëñ Tuubaa nee na yàlla faj ne sama aajo bilaa kulfatin ci lu àndul ak coono du ko gis li mu sonn mais boo ko comparé par rapport ak may yi ko yàlla defal da nga naan sëñ Tuubaa sonn loolu mooy shakur moo jëflante ak sëñ Tuubaa lakal hamdu yaa fardan taxalika bon yow ak cant ñeel na la yaa fardan yow mi nga xam ne kenn melul ni yow mi nga xam ne amoo misaal amul dala lu ressemble suñu borom loola yëpp ci cant gi la yaa allahu yaa hayyu allazi laysa yamut maa lii an sana alayka bi sukut sëñ Tuubaa def ne yaa allahu yow yàlla allahu mooy le nom suprême de Dieu mooy ismullahi lahza moom la wooye yàlla yaa hayyu lazi laysa yamut yow aji dund gi nga xam ne doo dee maa lii an sana alayka bi sukut mënatuma noppi ci chanter tes louanges ci sant la il est impossible pour moi de passer sous silence les louanges que j'adresse à Dieu cant gi fees na sama xol ndax cant état d'esprit la war a doon laata muy ñëw ci làmmiñ di ñëw ci ay jëf moo tax mu ne élan cant yàlla gi débordé na ci sama xol ba mënatuma koo téye moo tax sama làmmiñ mënatu la noppi moo tax sama xalima mënatu la arrêté moo tax samay jëfu cant ci samay cër mënatu la taxaw mos ngeen dégg loolu élan cant yàlla gi fees na tout mon être
ba moo tax il est impossible pour moi ma téye sama làmmiñ bañ a tey sant yàlla mënuma ko mënatumaa téye sama xalima ci sant yàlla mënatumaa téye samay cër ci sant yàlla parce que fu ma toll maa ngi contempler les noms divins les qualités de Dieu dara doxatul sama diggante ak yooyu mayu yàlla yi maa ngi nii jàkkaarloo ak ñoom te may gu nekk dama ko war a sant bon moo tax ñun ñii di ay jumtuwaayu Sëñ Tuubaa jël ñu pour ñu sant le ko yàlla ñun ñëpp ñu dajee suñu baat ca kaw di sant yàlla Touba yëpp di riir te dara waralu ko Sénégal yëpp di riir dara waralu ko lu dul sant le Sëñ Tuubaa yàlla tawajjal xalbu mi nii xañ ne bay di yoo xam ne boo ko jëlee waa dafa mel ni heure bi jot na waaye am na loo xam ne faw ñu leeral ko xool nga Sëñ Tuubaa wax ne samay mouvement sax ci les actes ordinaires transformé naa ko bil shukri wa zikri sama lekk sax sant yàlla la léegi sama dox sax sant yàlla sama toog sax sant yàlla la sama lekk ak sama nelaw yëpp sant yàlla la mooy les actes ordinaires wala les actes profanes yi nga xam ne kenn mënu koo tuddee jaamu yàlla man cant gi landi na ba amatul sama suuful bu nekk sax sant yàlla la tellement que sama jëmm ak sama xol fees na dellu ak sant yàlla ba transformé ne sama acte yëpp tous mes mouvements et tous mes repos yàlla def na ko muy tudd yàlla yàlla def na ko muy ak sant yàlla samay nooyi sax sant yàlla la moo tax mu waxaat waaw wajjaxtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay askura bil qasaid mooy jëmm ji ma leen di wax muy sama élan u sant yàlla moo tax mu ne wajjaxtu wajhiya sama jëmmale naa ko ci yàlla wala sama xol jëmale naa ko ci yàlla alkarim moom mi nga xam ne mooy aji tabe moo ma tuur ay mayam alwaaxidi kii kenn moom yàlla lu tax ngir ma mën a sant yàlla ci ay xasaayit xasida yii ngeen di sant yii ngeen di jàng Sëñ Tuubaa nee na dama ciy sant yàlla zintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali saaxa maa xat faaxa mazmun Sëñ Tuubaa nee na composé naa ay poème yu rafet lil wahaabi askuruhu ngir sant ci yàlla bon xasida yi Sëñ Tuubaa daf ci sant yàlla instrument sant yàlla la nee na sant yàlla soxla woonaa sant yàlla ba moo tax mënatuma fàttaliku li jaaroon sama diggante colonisateur bi parce que kuy fàttaliku la weesoon da ngaa am jot mu Sëñ Tuubaa moom dafa ne sant yàlla jël na jot bi ma amoon yëpp ba bàyyeetuma xel mu ma mën di fàttalikoo la doxoon ci sama diggante ak nasaraan bi ci lu ñaaw bon cant gi moo war a ñëw far
lépp lu fi jaaroon ci lu ñaaw bon xaside yi dafa bokk ci instrument yi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa di sant yàlla sant yàlla àndul ak coxor bayit yaa ngi fii Sëñ Tuubaa ko nee na man Abdou Chakour laa boo xam ne ki ñaan desatul ci sama xol soxor desatul ci sama xol siis desatul ci sama xol mooy li ma doon wax sànq pour nit ki nekk cantaakoon bu wér dafa am qualité yoo xam ne foofu mu denc ci yow am qualité yoo xam ne it foofu mu nekk ci yow te jàpp naa ne ñun ñii ñëpp kat dañoo bëgg a nekk ay cantaakoon ni ko Sëñ Tuubaa jàngale afawtu anil ahdaafi turan jéggal naa mbooleem noonu jéggal naa leen bon bis bii dañuy célébrer le pardon tey jii dañuy màggal baale ku xool na tomba daal di gëm deful waxul teewul mu dem weesu gabam sëriñ ñoom ba mu dikkee ñëpp a ngi bëgg ku mos a jekku-jekkali bàmbaa fi jekku jéggale ku ñëw ci moom mu àggale ca laa u buróo mata dëm bon loolu dañ ciy profité occasion la ci ñun ndax bàyyi ci sa wewu tànk tey jii bi suñ jéggalante la war a nekk ci ñun ñii d'abord ku ci amoon jafe-jafe ak sa moroom tey jii bis bi war naa mën a tax di jéggal ku ci amoon kiñaan sa diggante ak sa moroom tey jii kiñaan googu war naa dëñ lan moo fi war a des jéggalante bëggante kenn ku nekk di liggéeyal sa moroom kenn ku nekk di tàpp sa moroom bu loolu amul rek cantuñu de walla am na toq deret bu maanaam bu tàbbi ci këllu meew ba duñu wax santuñ ndax coono bi gaa yi daj ku leen ne santu leen moom dana métti lool waaye daal ñun itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen wax nañu delluwaat ci xam li ñu yàlla defal yàlla wax na ci alxuraan ne ku bëggoon a lim xéewalu yàlla yi doo ko man di nga lott doo ko man Sëñ Tuubaa ni mu ko jàngale daf ne kenn ku nekk ci yéen buñ la waxoon na nga compter nooyi yi nga nooyi bi nga xëy ak léegi ku ko ci man nooyi bu nekk ay milliers de xéewal la buñ la waxoon nga ñaata géndeeku bët nga def bi nga xëy ak léegi doo ko mën a compter ñaata mouvement nga def bi nga xëy ak léegi doo ko mën a compter te benn xéewal bu nekk Sëñ Tuubaa nee na buñ la santoon bu yàlla sàkk woon ci yow nga sant xéewal googu nami yelloo sa diggante ak sa boroom sa dund yëpp boo ko leen sant doo ko mën a matal bon yéene rek a fi def nañ def lu ñu mën li ci des ñu yéene ko te ñu gën a góorgóorlu ci ak taalibe ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp rawatina tout tànk yi ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ndax Cheikh Laay da daan jënd mbiskit mu bari te neex tàngal ju bari te neex di ko séddale xale yi léegi nag Babacar Diouf sëñ Babacar léegi màggal gu nekk la Cheikh Laay daan jox xale yi sas nañ la ko xoolal boutique yi fa ca dàq ci ay cadeau yu neex ak tàngal yu kum neex na nga jàppale sëñ Babacar waaye kenn waratu koo fàtte ñëw ba fii di yónnee ca boutique ba naan nañ jëndal xale yu tàngal nañ leen jëndal mbiskit loolu war naa jeex tey incha allah Babacar loolu moom sas nañ la ko bon ñu ngi sant ñëpp xañ na ngoon sëñ Cheikh dana def waxtaan dana fekk nag bu boobaa ñi doon togg ñëpp pare ngeen sañse yu rafet ñëw toog nag fii ci baas bi ñu def nag waxtaanu daara
incha allah lii waxtaanu bégal leen ak wan leen sëñ Tuubaa bii nag waxtaanu wan naka la am murit di def ba jëruñu la nekk dëgg-dëgg taalibe nekk dëgg am murit saadix bon loolu incha allah gannaaw ko loolu mooy am asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.